asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di des ak yéen seen bi ñuy wax Sawtul Uqab TV la voix de Jaxaay ñu ngi woon ci téere bi te al mu'jizatul qur'aniyya les miracles du Coran ñu ngi fii ci keppaaru Seydil Anam leçon tey bi nag moom la ñu wax imaanun maadiyun ñu ngi ci wala théorie de Darwin mi ñëw weddiloon nit ñi dàq bindu yàlla ndeysaan am ñu ko gëm topp ko ca la mu weddi yàlla ñu ànd ak moom weddi yàlla moom imaanun maadiyun la croyance matérielle ngëm koo xam ni mi ngi ko teg ci kaw ay matière kese innal ma'lumaati lati gis nga les informations ordonnées c'est-à-dire information yi nga xam ne xaddam naaxa waxoon nañ ko sànq boobu ba léegi jiital ko ilal aana ba léegi nii toujours la naa dañuy feeñalal ni ana nazariyatu tatawur la théorie de l'évolution bu Darwin bi ñu ne affaire dañoo jékki-jékki rek évoluer daal di jékki-jékki am par hasard iddi'aun la ay prétexte yoo xam ni yu xaalifu l iktisafat al ilmiyata dafa def li ñuy wax contradiction ak la découverte scientifique parce que ñoom ñooñu yooyu ñu nga xam dañ ko gëstu ba xool ko am nañ preuve leer fa mazaimu hadihi nazariyati gis nga l'interprétation de la théorie maanaam ngëm-ngëm ñoom li ñu dogo nii décidé ci kenn mu leen ci génne xawlal xayaati ci côté dund tata'aradu ma al ilmi dafa def contradiction ak la science moderne baaxul de ñoom li ñuy jàngale ni ñoom Darwin de wa aliyatu tatawur gis nga li ñuy wax le mécanisme de l'évolution technique bi ñu sukkandiku ñoom ci l'évolution bi seen technique bi ñu sukkandiku allati taftariduha hadhihi nazariyatu moom la théorie bi teg ci taabal ji bu ko jàngale laysat laha al qudratu ala tadwir amul benn capacité pour mën a évoluer haythu asbatat bi nga xamee ni saxal na leeral na al mutahajjiraatu mooy yax yu yàgg yiñ gas doon xool ne anal askal al intixaaliyata gis nga jëmm yi nga xam ni dañuy soppaliku allati taftariduha an nazirat moom la théorie bi wax nii ñu bëgg ca sukkandiku gayrul mawjuda amul wa bi taali rax ca dolli fee na nazarata tatawur la théorie de l'évolution bi yajibu nabzuha li kawniha dañ ko war a sànni ci àll ba parce que dafa nekk fikrat benn idée boo xam ne gayra ilmiyatin teguwul ci xam-xam lu teguwul ci xam-xam nan lañ koy jàngale ak di ko gëmloo nit ñi tamaman teguwul ci xam-xam benn yoon nag donte ay téeméer at dañoo xam teguwul ci yoon teguwul ci xam-xam kama nubza al kathiru min gayriha comme ni ñu sànnee yu bëri min nazariyat ci ay théorie kay indi présenté ko min mufakkiratil ulum ci ay bloc note ay agenda ay carnet note abra taarix à travers d'histoire yëpp ñu sànni ko parce que amul njariñ misli nazaret tamahwuril kawni xool théorie bi ñëw indi woon ñu ne suuf si daal moom la yàlla njëkk a bind addina bi day wër suuf si théorie bi kenn utilisé wu ko amul njariñ wa ma'a zalika ànd ak loolu lépp fa inna hazihi nazariyata gis nga théorie Darwin bi ma zalat mafrodatan ñu ngi ko imposé di ko jox yi ala mufakkiratil ulum ci bloc note yi ñu ne dañ ko war a jàng dañ ko war a jëfandikoo dañ ko war a gëm di ci forcer nit ñi hatta anna ba'da naas am na ñoo xam ne sax yu xaawiloona izhaara ay naqdin laha bi mazharil hujumi ala al ilmi am na ñoo xam ne dañoo dem ba wax ni képp kuy jéem a feeñal benn critique yi jéem a critique yi théorie bi yow da nga attaqué xam-xam da nga attaqué science illa nga wax dégg nga da nga attaqué li ñuy wax la science wala boog li ñuy wax dégg nga l'étude njàng ci bopp nga attaqué sabab bi yëpp nag mooy lan ana nazariyat tatawur gis nga seen théorie bi ñoom Darwin hiya bi nisbati li ba'di dawaa'ir pour yenn association yi ak yenn service yi imaanun wa aqida ñoom pas-pas lañ ko jàppe ak ngëm-ngëm ñu ne laa yumkinu al istighnaa anha ñu ne mënuñ ko fi bàyyi di fi teg leen parce que buñ ko bàyyee duñu am luñ jàpp ñu ne gis ñu lu ko tane te lii kat weddi yàlla la ne yàlla bindul dara affaire dafa jékki-jékki rek évoluer am par hasard hadihi dawairu mutaassibatun taazzuban ama gis nga association yi gëm ko nii dañ laa dëgër bopp boo xam ne
ci lan li falsafatil maddiyati la philosophie matérielle dañ koo gëm ŋànk ko nanguñ ko bàyyee watata banna an nazariyata ad-darwiniyata bu ko defee ñu jafandu nag ci théorie bi parce que nee nañ li annaha at tafsirul maddiyul wahid moom rek mooy théorie bi nga xam ni moom lañ mën a sukkandiku mën a explication bu leer allazi yumkinu taqdimuhu hawla amali tabia ñu ne lii nature bi moo ko defar moo ko liggéey yàlla liggéeyu ko ñu ne ci théorie bi lañ mën a sukkandiku seetal lii wal musiru lil ihtimam li ci gën a doy waar mooy lan problème bi du loolu mooy lan annahum ya'tarifuna bi hadhihi al haqiqati ñoom dañu reconnaître réalité bi de min waxtin ila axar léegi la ñu xam ni dégg nga nature mënul liggéey dara léegi la ñu ñëpp xool ku ñu wax Richard S. Lewontin borom xam-xam la de aalimul jiinaat la benn généalogiste benn généticien di gëstu wàllu dund ak wàllu ëmb ak wàllu jur min jaamiati Harvard foofu la ba ci université boobu la nekk de wa min abrazi mutabanni hadihi nasariyati ku ràññeeku la benn adoptif la de la théorie bi yaatarifu moom ci bopp moo reconnaître wax ni ka insanin madiyin bidayatan comme un homme matérialiste premièrement lan la wax moom mi wa ka aalimin bi darajati thaniye ba pare nekk boroom xam-xam deuxième fois encore lan la wax mu ne laysatil asalibu wal muassasatu al ilmiyatu mu ne pas les phraséologies et les établissements académiques yi mu ne mbootaay yi nga xam ñoo yëngu ci xam-xam dégg nga nee na ak yenn mbootaay yi nekkul ni ñoom ñooñu hiya allati tujbiruna ala hadhihi nazariyati de ñoom ñooñuy forcé di ñu imposé naan leen théorie bi na ngeen ko gëmee nii na ngeen ko gëmee naa di ñuy jubbante ko orienté aw bil ahra alal qabul bi tafsir al maddi wala sax ñu naan dañuy imposé pour ñu accepter explication matérielle bi li zawahir al kawniya c'est lii ay phénomène cosmique ñun nii ngeen ko war a gëmee ak naa bëgg ñoo imposé bala alal ak su ñoo lànk ñoom nee na ñoo lànk bu tëdd ci naaj ba ñii dañoo ñëg ñu ne fi ina tamassukana bil qadaya al madiyati gis nga jafandu giñ jafandu nga ci problème matière yujbir naa loolu kese moo ñu mën a forcé ala xalq majmuatin pour ñaan dañuy defar lu bëri min adawatil ixtibaar ci ay jumtukaay pour mën a def suñ test wata il mafahim ak lal dégg nga ay dégg-dégg seetal lii ay concept yoo xam dañ koy lal teg ko mën ci sukkandiku alati tuntiju tafsiran madiyan yoo xam ne moo mën a génne nan la ñuy explication matière mahma kaana haza tafsiru ak explication nu mu mënti demee rek mu xaalifa lil xadl donte sax dafa wuuteeg dégg nga ay pressentiment loo xam ne ni lii wóor na leen ni lii ay njortu kese la wala njortu bu jub sax dëppoowul ak moom wa daba biyen ñi dañoo ñëg ñu ne même bu dee lu ñu wax dégg daba biyen wa xayra mawdu'i loo xam ni ay explication primo la felu obscur yu lëndëm donte li ñuy wax leeru ci bopp kenn ñun ci lañ taxaw bu ñu ci kenn génne yoona kenn nekku ci xam nga ñi dañoo ñëg donte amul njëriñ ñu ne xayra mawdu'i loo xam ne amul maana amul benn sens donte loolu lañ wax nañ ci bàyyi bil idafati ila zalika rax ci dolli fa innal madiyata mutlaqatun xool lañ wax Richard Lewontin nee na affaire matière nee na faux vert la kenn ku ne na la neex nga koy gëmee wali zalika laa yumkinu nee na jàpp niwul te du mën a nekk an nasmaha ñuy may ñun li sayin kenn wala dara min al xadaasa affaire sainteté affaire yàlla lu jëm ci affaire yàlla ñun mayuñ kenn an atabatna muy teg tànkam ci suñu baas ñun di ci jéem a waxu ñu ñëg la xam ne li nekk jubul te kenn gëmu ko ñoom dañu dem yàgg ñu weddi seen bopp hazi tasriatu xool déclaration yi ñuy wax nii tu waddihu day leeral bi ana darwiniyate gis nga darwinisme seen théorie bi xad asbahat dafa mujj aqidatan wa imanan di benn pas-pas ak benn ngëm-ngëm haysu ubqiyat ala qaydal hayaati léegi ñoom dañ ko fee bàyyi rek muy dund ñu ne gars yi théorie bu mu fi jóge waaye nañ ko téye nu mu gën a dëgër rek mu des fi mais ak li tabriri tamassuki bil falsafatil madiyati nañ ko bàyyi mu dund waaye pour ñu mën na am la ñuy wax la justification
de la persistance bu ko defee ñu mën a layal jafandu gi ñu jafandu dégg nga ñu ne ci lan avec la philosophie matérielle jafandu gi ñu jafandu ci matière alors bu ñu ci génnee bu ko defee ñu gëmloo nit ñi ne lu dul matière amul gis nga de wa hadihi al aqidatu ngëm-ngëm bi mooy idéologie bi anna taftaridu annahu la wujuda siwal madda lu dul matière amul wa lidhalika loolu moo tax fa innaha taftaridu day imposé de woto xaaji yi muy indi ay preuve woto xaawal muy faxe isbaata kawnil jamaat pour mën a établir pour bëgg a saxal ni nee na dañuy wax solide loo xam ne amul ruu wal madda allah waayete loo xam ne yow lii moom dundul xalaatul amul xel ay bant ki xoba ki yu ne xiyalati xalaxatil xayaate ñoom ñoo bindu dund parce que ñoo évolué rek da am lu juddu wota sëriñu nuur ala fikrati pour ci xalaat bi ñu wax ne anna malayin al anwaa'il xayati ay millions des êtres vivants et mbindaafoon misli tuyóor lu mel ne picc yi wala asmaaki ak jën yi wa zurafaat ak njamale yi wa numóori ak tigre yi segg yi wal xasarat ak bet yi gunóor yi ak sanqleñ yi ak melantaan yi ak sëndax yi wal asjaar ak garab yi wal azhar ak fleur yi wala xiitaan ak jën yi wal basar ak doomu aadama ñëpp xadin basaxat ñi ngi soqee ko ñi ngi bàyyee ko min maddatin ci matière jaamidatin bu solide boo xam ne amul ruug ñu ne leen sax ñu am ñoom ñooñu nattajet ñi ngi amee rek an tafaulatin maddiyatin li ñuy wax la réaction matérielle affaire daal ñoo jékki-jékki def benn réaction dégg am lu juddu mislin matari sadid comme ay taw yu foor taw yi daal ñoo foor da nga ndox yi wal dugg ci dex yi yenn garab yi daanu alors ba fu mu daanu ba mu nëwee nag xànc yooyu ak xob yooyu ba mu fa yàggee rek dégg nga ay mbonaat daal di ci juddoo dégg nga ba yàgg ay mbëtt juddoo ci ba yàgg ay jësig ak i sindax juddoo ci waaye yàlla bindul sindax bindul mbëtt bindul jësig seetal lii aw wami di barxan wala benn xuuyu melax benn flash d'éclair benn melax bu fort rek bi mu melexee fekk am na benn rab bu ëmboon rek alors lumière booba def effet ca doom ji daal di judd am nekk daal di am malformation léegi nag beneen xeetu mbëtt judd bu bokk la yi woon ci la bar juddoo ko moo tax bar bu judd nekk bar waaye yàlla bindul bar seetal lii wa hada mafhumun benn concept la boo xam ne yataaradu maa al ilmi dafa def contradiction ak science wala aql xel na nga woo ko ma zalika ànd ak loolu lépp ma zala ad darwiniyuuna yudafiuna anhu ba léegi waa Darwin ak ñi ko gëm ñu ngi défendre théorie bi de ñu ngi koy défendre xataa la yes moo ñoom nee nañ duñu may lil xadaasat lu jëm ci affaire yàlla ak koy wax ci yàlla an tata atabahum muy teg tànkam ci lan seen baas inna kulla man la yanzuru waaye nañ xam ne képp ko xam ne moom jéemu la xool ne illa aslil kainaati bi aynil madiya moom jéemu la xool ne matière ci boppam les êtres vivants yi dund matière bindu leen kooka yumkinu jàppandi na ci moom bu leer an yara al haqiqata al waadiha mu gis réalité bi très clair ne kullul kainaati hiya min sun'il xaalix tous les créatures et tous les organismes sont venus de la production de Dieu yàlla leen bind jékki-jékki wuñ am kenn ku ne war nga xam na lii alxaalix nga xam mooy grand créateur moom yàlla bi moom borom bi tabaraka wa taala alqadir le grand omnipotent moom borom bi tabaraka wa taala alalim le grand omniscient moom borom bi tabaraka wa taala alhakim le grand clairvoyant et prudent moom borom bi tabaraka wa taala bu bindul kan mooy bind wa haza alxaaliqu ki bind nii di borom bi huwa allah la allazi xalaqal kawna moo bind univers bi min al adam mu jóge ci néant lu amul woon mu amul ko wa qaddaroo mu calculé ko ahsana taqdir leen dox na muy doxee tegu ci yoon ci programme ba mu ko bindee wa xalaqa kulla ma fihi mu bind lépp lu nekk ci univers bi min kainatin hayya ci ay mbindaafoon kii mooy borom bi tabaraka wa taala waaw ku gëmul borom bi lan ngay gëm yéefar yu bon yee weddi yàlla taxaw contre yàlla ne yàlla bindul xool wax yu ñàkk fayde naan yàlla bindul njamala yàlla bind ko benn kéwal
moo bëggoon a lekk ci benn garab jotul xob yi mu yoqamtiku yeneen kéwél ñëw gis gën yeneen garab yu gën a gudd ñu gën a yoqamtiku yeneen kéwél ñëw gën a yoqamtiku ba yàgg seen doq yi gudd seen tànk yi gudd ngir yoqamtiku ñu soppali ko ay njamala ab picc daal moo naawoon ba yàgg mu fatigué daanu fu am ndox ba mu fa daanoo mëntu la naaw na mu fa tëddee laaf yi tëdd ci ndox ba yàgg laaf yoo soppali ko ab këllu mbonaat ñu dem ba yàgg geneen wàll ga daal soppali ko mu am ay tànk mu nekk mbonaat waaye yàlla bindul mbonaat ab gunóor daal moo naawoon dem tàbbi ci ndox ma mënatu la naaw laaf yi tooy ba yàgg na mu tëddi woon benn côté bi soppali ko waa santóor ba yàgg mu soppali ko jën waaye yàlla bindul jën seetal yi wax yi ñàkk fayde ba pare am ñu ko gëm tubaab bi fi ñu daanoo ak seen xel yu rëy yi seen xel yu rëy yi ñu am parce que dañoo sukkandiku ci xel kese fàtte yàlla moo tax ñu juum ak seen xel yu rëy yi ak wàllu technologie bi ñu am ak wàllu xerale ak xereñ ak xarale bi ñu am xool yi ñu liggéey matériel yu yéeme yi ñu liggéey mais fi ñu daanoo mooy fi ñu ñëw nangoo gëm Darwin weddi yàlla waa ji ñàkk fayde woo leen ci loo xam ne waaye yow kenn wërta gëm li mu wax ngeen ñëw topp ko lagari topp ci ginnaawam bëgg ci imposé àdduna bi nag dem bay jàngale yu kenn xamul imposé la nga nangu ne yow taxaw ci di jàngal ñi nga tane naan leen seen maam ak moom mi jàngale ay maam ay golo lañ ak ni yàlla teral doomu aadama wala qad karramna bani aadama ak yeneen yi yëpp yàlla def di sànn laaju ñu dara xéewal yi ñu bindal ñu xar mu yàpp mu neex bindal ñu jën xoola meew fa mu jóge te biir xar ba ak nag ba ñu koy rat xool ni mu neexee xoola lem yamb ba xoola meññeent kan moo suukar xaalu milon nga nay kenn bind ko xoolal technique bi nekk ci bët balaa nit a gis xool fu appareil yi nekk ci bët nga xam ne te la nekk ci bëtu nit moo nekk ci bëtu mbët moo nekk ci bëtu mbóot moo nekk ci bëtu sindax bëtu sànq lañ technique boobu ak nopp bay dégg ngeen yàlla bind ko dafa jékki-jékki am par hasard kii wax lii kan moo ñëw naan da nga koy gëm di ko topp ànd ak moom ci loola foofu lañ yàqulee bañ toppee Darwin ànd ak ñoom weddi yàlla ku weddi yàlla ku dëkk yàlla ne nga ne mbër la mais yow da ngay sa mbër day xalanku nga ànd ak moom xalanku dee dugg safara parce que yàlla du morom yàlla saxal ci ngëm subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim wassalaamu aleykum wa rahmatullah